Bienvenue mesdames, mademoiselles et messieurs dal leen ak jàmm ci li nga xamante ni moo di deuxième partie prix de la trahison bi ndax amee ngi doon toog ak ki nga xamante ni moo di Damel ma nga naan ko góor nga góorgóorlul sa mag ji ni mu def ba tukki war nga ko def mu ni ko loolu yëpp day am man xam naa ne ku ma jig nga te lay ce qui est sûr et certain mooy après mariage di nga xam ne lépp dëgg la ndax yow ku ma jig nga macha allah mu ni ko lan laa la jigee yow sa benn lacoste bi nga xamante ne moom rek nga am ak sa benn jean bii. lan laa yokk ci yow Fall Damel xoolaatal sa bopp bu baax a baax dafa mel ni suñ biddiw man a yow àndul te nag dañoo toll ci jamono joo xamante ni képp kuy sëy ak nit laataa dara di xew faaw nga li si xaar ko bu baax a baax yow est-ce que li si xaar nga suñ mbir dafa mel nag suñ diggante àndul de Fall ni ko ànd na te mbay tëdd rek mu daal di koy ba max ni ko yow Fall Damel yow ëppal nga de yow sonal nga ma yow lii lan la yow looy jege naay mu naa ko bee gaañ nga ma mu ni ko yërëmal sama pooj bi gaañ nga ma danga cee ngege naay ba sonn yow mosuñoo ànd nga jëndal ma dara mosuñoo ànd nga jëndal ma diw wala nga yóbbu ma resto wala dara danga maa dawloo ba ma sonn di ma joueloo mel ni ku yor xale du diw du gerefa du tus du dul ñëw fii te di samay mat laa ba mu nor Fall Damel sëgg rek toog suñuy fauteuil ba mu nor bëgg di ngege naayu sama pooj ak di jàpp sama lex yi di ko biisu danga maa biisoo ba ma sonn mu ni ko lépp dina leer bee may ma tuuti rek sama mag bu dikkee rek di nga xam ni lépp dëgg la bu dikkee rek lépp leer te kaay ma wax la ñu ngi waaj a milaas bu ñu milaasee lépp dina baax booy lépp dina baax mu ne ko non Fall yow taxal ma wax la yow su ma déggul daal su ma la déggee dëgg-dëgg daal yow kon xaalisu milaas nga ma bëgg a yore yow xaalisu milaas nga ma bëgg a takkee waaye ndaw Sam mu ne ko déglul bey lépp dina baax dina am mu ne ko yow kañ ngay jéem a amal sa bopp bu ñu waxee nga naan sama mag ji mais sa mag ni mu def ba am mënoo koo def yow lan moo tax nga jël sa yaakaar yëpp rek wéer ko ci benn góor bu ñu waxee nga naan sama mag ji dina ma jox lii dina ma jox laa Fall Damel kañ ngay jël sa décision bopp nit da ngay am personnalité am fulla góor dëgg warul yaakaar sax ci baayam waxantuma la ak magam bu góor damaa bëgg sa baay kër gi mu am tey ba tabax bi ba nga war a toog milaas ko nga dem wut sa kër ngir ëllëg boo demee yàlla na yéex boo làqoo sa njaboot am ñoom itam luñ miraas waaye nga naan kër mu ne ko bee demul noonu dina baax tu sais que je t'aime mu ne ko waaye léegi xam la laa bëgg nga dem parce que instant bi yaa ngi may commencé énervé demal ñibbi ba ci kanam tu me dérange sama bopp bi day metti demal après nañ déggante mu ne ko waa mais bee naa la woo léegi kon ngoor war nañ dem nag doxantu ji dàqante bu neex keroog bi ma dàqee jàppoo ma tey bu ma la dàqee naa la jàpp ok ba ngoon ok bébé ngoona je t'aime ngoona ma ngay continuer di ko wax li nga xamante ni moom moo di li mu xam muy dund ak moom dàqee kafoore dund mbëggeel pur et dur nday ami nag waaru jaaxle naan lii kii moom du nit ndax kii bis bu ma ko toroxalee day gën a pare am li nga xamante ne moom moo di yaakaar ci relation bi mais kii est-ce que ça va waaye kii du nit waaye kii moom ça ne va pas te sonal na ma topp maag dàqe damaa daw ba tas bu ma sañsee ba jeex sol sama yëre yu riche ànd ak moom ma den danaa ma restaurant wala nañ def nii wala naa xam la lay def dawloo ci promenade bi Thiès gi yëpp gis nañ ma mel ni athlète lii man daal sonn naa relation bi moom faaw ma génn ci waaye garab gu la sutul nag du la may ker xaaral ma ñëw dem ci sama waajee ci Tavisco mu takk ma teral ma waaye ndaw Samba ba yëngal Thiès ba Thiès yëngu nday ami changé carrément mu ngay togg li nga xamante ni nag moom moo di benn plat bu neex ki nga xam ne moo di yaayam ma ngi koy yëngal di ko wëlbati moom day amee ngi ci waañ bi léeg-léeg mu ñam ci sax ci li nga xamante ni moom lay togg daal di yëngal bopp bi waaye ndaw Samba nday ami mi ngi togg di toggal ki nga xamante ni moo di yaay ji fi mu toll nii nag moom day ami jàpp na ni fi mu toll nii tembe dara tëwatu ko ndax am na góor gu baax yaay ji daal di génn ni ko nday ami yow sa añ bi xanaa da nga koy jaay mu ni ko waaye yaay foo jëm mu ni ko damay génn mu ni ko yow yaay sa àdduna yëpp daal xew nga ko jàppee mu ni ko damay génn de toog naa xaar la ba sonn ma génn ngir nga accélérer añ bi mu ni ko xoole yaay damaa xëy dem seeraas jënd biiru xar toog fii uniquement ngir toggal la mbaxal waaye pour nga añ ba suur mu ni ko ndey ami yaa ngi toggale ma bëgg ubbil ma xool dixin gi mu daal di ubbi mu xool naa ko waaye yow sa kaan xëy ngeen di ji waaye ndaw Samba kontaan naa ci yow de mu ni ko yaay doom ji jigéen jàngal niwul nday jaay reyu kaayam lu ma mën ci togg yow mu ni ko an sama goro mu ni ko def ko appel vidéo nga won ma ko mu ni ko yaay tafi du def appel vidéo ndax fi muy liggéey 24 heures sur 24 day liggéey amul benn temps te tubaab duñ ko nangul loolu amul temps appel WhatsApp rek laay wax ak moom
mu ne ko Ndeye Amy tubaab bi de moom mooy loolu waaye nañ ko nangul rek nañ ko nangu rek ba ci appel vidéo sax nangu ko mu ne ko waaye lu ma ci man li war ci man yëpp mi ngi koy def yaay ji insisté ni ko mosoo leen def appel vidéo mosuma koo gis waaye nag maa ngi sant de li ma am lépp mi ngi ma koy defal li ma bëgg yëpp bàyyiwul dara waaye ndaw Samba mu ne ko waa sóoral mu gaaw rek téléphone bi daal di sonné téléphone baa ngay sonné di téléphone Ndeye Amy daal di jël ni ko allo mu ne ko kii kan la Tafi yow numéro Sénégal nga may wooye di lan moo xew mu ne ko ñibbisi naa mu daal di yuuxu ni ko yaay Tafi ñëw na Tafi foo nekk allo yaay ji ni ko nekk mu ñëw ci kër gi allo oui wuyu ma foo nekk waa xawla yaay defal ndànk ñu ngi kontaan Tafi jëlal taxi léegi nga ne ko ma ñëw jaxaaw nga ñëw jaxaaw bu ko defee ma defaral la daxin laa togg ñëwal jaxaaw Thiès Tafi ni ko non nañ daje Sams mais man xaw ma fa mu ne ko da ngay jël taxi nga ni ko Sams bu bàyyi sëriñ maa ngi la fay fekk léegi sama yaay nee na du ma ko fi bàyyi de mu ne ko ànd leen ngeen ñëw ok ciao maa ngi ñëw léegi mère baa nga commencé naan sama goro bu baax boobu ay waay gis ko rek laa bëggoon yaay nee na nañ ñëw mais daxin gi nuñ koy def mu ne ko ñun waxuñu waxi daxin teg ko fële waaye bàyyi ma bu ko defee sax ñu sóor ko reer nañu dem ma ngay yàkkamte gëmewu ko sax ma nga naan ay yaay kontaan naa yaay Tafi ñëw na yaay kii dafa bëgg yére olof yaay daf ma doon wax ma def tagal yaay bul sumeeku baal ma def taybaas yaay ñëwal gaaw yaay taybaas ma ngay wax xamul sax lu muy wax. dem nañ ci restaurant ba ci yoon bi woo nañ ki nga xamante ni moom moo di Samba Ndiaye mi seen bàyyi ngir mu fekk jotaay bi ndax Ndeye Amy bëgg na koo présenté ki nga xam ne moo di faram mu bees wi mais xamul naka la ko koy présenté mu ni ko waa mais ma damaa tiit ci diggante bi ngeen woo ma xaw ma lu xew mu ni ko sama papa dafa neex de surprise laa la defal papa mu daal di woo ki nga xam ne moo di serveuse bi ngir mu servir leen xaaral mu ñëw indi la lu sedd nga naan ndeysaan ñu ngi ci restaurant bi toog serveuse bi daal di ñëw servir leen li nga xamante ni moom la ñu yuttewoo mi ngi noonu teg na ko teg ay kaas yu jekk lool macha allah ci restaurant bu yànji lool Samba nga naan ko fii mooy Sams bàyyi sëriñ liggéey bi rafet na kontaan nañ ci yow. mu ni ko jottali ma beneen verre ndax damaa am gan ci diggante bi sam papa la ci naka noonu mi ngi naan ko yaay xelil sama tey baas bi rafet na ay mu naan ko rafet na Samba ngi naan ko photo ma ak sa yaay mu ne ko sama papa mu bëgg àdduna dëgg mu naan ko photo ma ak sa yaay photo ñu xoolal ña ngi leen di photo waaye ndaw Samba photo wu nan ba pare mu won leen ko ni leen macha allah kontaan nañ de papa ji naan ko jëlaatal beneen doylu ma nga naan ko Sams ngir rek photo bi daal di rafet Ndeye Amy kontaan bii bëgg a dee waaye nag mbokk yi xarit yi ñi nga xamante ni moom moo fi indi Ndeye Amy du leen lu dul Tafi mi nga xamante ni moom moo ñibbisi ngir ñu gisee Ndeye Amy nag fàtte na carrément ki nga xamante ni moom moo di Damel mi mu bëgganteeloon nekkanteeg moom papa ji nag moom xamagul lu xew mi ngi toog di xaar li nga xamante ni moo di surprise bi ndax kan Ndeye Amy ragal naa jàkkaarloog papaam wax ko ni ko am naa keneen loolu moo tax nag mu daal di koy jaar ci ki nga xamante ni moom moo di yaayam ji ak fii nga xamante ni moo di resto bi xëy na du ko fi toroxal bu ko présenté ki nga xamante ni moo di Tafi di faram mu bees wile ña ngay naan mu ni ko comme que surprise la. nan daal di def li nga xamante ne moo di fi tubaab yëkkati leen seen kaas yi ñu daal di feete li nga xam ne moo di surprise bi ay ca ña ngay naan tey kontaan Ndeye Amy nga naan ko sama papa naan teel a yaay mu naan ma nga naan ko da ngaa fàtte samay jamono maa ngi yow kii xale la bul fàtte samay jamono mi ngi naan ko wax dëgg yàlla nag wax dëgg nag lii bi ñu nekk nii neex na ma trop Samba Ndiaye ngay wax Sams gi neex na ma lool ndax xale bi nga xamante ni moo ko yore référence la te ndaanaan la rek am ñu nuyoo Fall Damel daal di nuyoo ak ki nga xam ne moo di Makumba xaritam la mu daal di ñëw nuyu paa bi ni leen Fall ñoom teem ña nga naan paa bi Ndiaye kii sama xarit la Makumba daal di wiiri ni ko kii Ndeye Amy la mooy kii ma la doon présenté moom laay waaj a takk mu ni ko Fall nga lan nga fi def. mu ne ko non du dara dama la seen rek jaar
papa ji ni ko xanaa kon lii mooy surprise bi lii mooy surprise bi. amee ak yaayam ni ko waaye lii du surprise bi waaye lii du surprise bi Damel ni ko dama la seen rek mu ni ko Fall lan nga may séenee may dugg ci réseau bi nga may topp Fall sonal nga ma Fall mu ni ko loolu du dara mu ni ko Ndeye Amy bu ma fontoo lu am fu la moo nu yëkkati kii bu ko lijjanti yow xam nga ni lijjanti wuñ la bu ko lijjanti mu ni ko Fall dama la koo ñaan génnal tuuti xaar ma ci biti ma ñëw papa ji ni pour lan ñu koy génn mu ni ko papa dafa am ko may xaar mu ni ko yow kan ngay xaar keneen ku dul kii mu ni ko kan papa mu ni ko ndijaay kii kenn xaaru ko kii xaaruñu ko du surprise bi mu ni qu'est-ce que c'est que ça moi je comprends pas mu ni papa xaaruñu ki ñuy xaar bu dikkee di nga comprendre bébé s'il te plaît du ngeen dem ci biti xaar ma xaar leen ma ngir yàlla après ma ñëw. Damel daal di jël kàddu gi nii bal ma ak Makumba loolu la njëkk a wax daan leen et pourtant man mii ngeen di xaar mu ni ko kan mu ni ko Tafa alias Tafisco mi ngi doon dégganteel téléphone te mu nekk au niveau des États-Unis d'Amérique d'après lim la dox man mii la mu ni ko lan la mu ni ko man mii la Tafisco man la Tafa alias Tafisco oui papa ñëw naa sa kër papa sa kër maa ngi jégalu wax la ni la damaa bëgg sa doom ji bëgg ko lool tax ma bëggoon ko def li nga xamante ni moo di soxna. tax gumba lu ci moom papa waaye sama xarit bii di Makumba maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm moom moo ne ma jigéen boo ci dugg Fall Damel danga koy xool bu baax a baax teel ci naka noonu papa ma daal di koo testé moom mii di sa doom jël sama benn numéro grand frère bi mu fiy jógee dafay bàyyi woon benn WhatsApp boo xamante ni extérieur la numéro boobu laa affiché ci sama WhatsApp def ko WhatsApp papa ci laa doon dégganteeg moom mii bu deful sax mosuñoo def appel vidéo ndax mosuma kaa nangul dëgg la wala du dëgg papa amoon naa confiance ci moom mu ni ko amoo woon confiance ci moom mu ni ko si amoon naa confiance ci moom waaye jigéen soppal te bul wóolu lañ wax téléphone bu bees bii nga yor maa ko jënd mu ni ko Fall yaa jënd téléphone bii may naa la ko teraanga yi ma la doon yónnee di ko yónnee yéen ñaan ñii may naa leen ko Makumba merci beaucoup vraiment kontaan naa ci yow maa ngi lay remercier bu baax te it maa ngi lay baalu àq bu baax a baax mu ni ko Fall li lépp waxoon naa la ko Makumba ngay wax Makum jëmm nga Fall ba lépp looy dugg rek war nga ko mën a xalaat bu baax Olof Njaay nag nee na jigéen soppal te bul wóolu ñii jaruñoo wóolu yaakaar naa ne nag fii boo fi jógee lépp looy defati di nga ko xalaat bu baax a baax door cee mën a dugg papa ji yëkkati ni Ndeye Amy tu m'as déçu tu as déshonoré toute une famille yaa ma bett xoolal ni nga xeebuwee xoolal gàcce gi nga ma teg tey lii mooy en voulant tout gagner on risque de tout perdre Makumba ni jugeen sepponte bi wóoru mu ni akay dëgg mon ami Damel daan ni papa gëm naa la bëgg naa la tey rus naa la trop ndax ku baax nga lii nag mooy buy dina jur xetax Ndeye Amy soo gisee gura yéyal mu daal di tëdd daal di xam na Ndeye Amy xam na yaay jaa ngay daw di ko xool naa wuy sama doom ja te naa Ndeye Amy ñoom génn nañ Makumba sànni ko kàddu ni mbaraankat yi ngeen doon Ndeye Amy tëdd na Ndeye Amy tëdd na oh gàcce ga ak jaaxle ndijaay jë jommi mu ngi naan ko ndijaay kaay xool Ndeye Amy Samba jommi ndijaay kaay xool ngir yàlla sama doom ji mu ne ko duma ko xool kii rusloo na ma dafa bëggoon a gagné lépp far mu ñàkk lépp daal di jóg dem mu nga naan ay ndijaay ay man lii fu ma koy waxee mbokk yi kon nag moytandiku leen rek di gis nit daal di koo xeeb te ngeen moytandiku tamit nekk ak nit ki di séntu ci moom leneen loo xamante ni lu nekkul ci moom la te ngeen moytandiku aussi bu ngeen nekk ak nit ki keneen jóge fële bëgg leen a tuur alal ngeen fas yéene ko wan ginnaaw ngir dugg ci moom histoire extraordinaire mbokk yi lii mooy deuxième partie wu Prix de la trahison